Sénégalais, c'est le Sénégal dans le web. Jorlen Khibar yu werte wo ci anam yu gaw ñu sét ko sét atal ko Sénégal web. C'est le Sénégal dans le web. Jeuf mbokk ndoxna di ñing leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajeufal ñing ci bis bu mag moy bis magale Touba 18 safar ñuko doon def sek ané rek di set ci nga xamne moy soxna subax soxna momi Abbas da ñew kërëm daaw ñu ñew ko fekke wat ko ren di santat suñu borom bu baax fekkat ko fi nga xamne moy kërëm ak njabotam gu tedd ji rawati na ma naale fu ne la nit di baye ko rek di dal ci kërëm gu tedd ki ngir fassiyene santal ko rek Serigne Touba Cheikh Mamadou Bamba Khadim Rasoul da la doon bisam bi kat bu ñewé lu ci way man nako ci def li ko comme nako Serigne Salé waxé won rek ku ci man ginar ba lu ko ëpp nga def ko ci ndax bis bu tedd lo xamne lepp lo ci def rek ak yokkute mo ci am yaay boy ñi ngi lay nuyu ginnaw bi ñu la fekke sa kër fekk la fi daw fekk la fi ren sant yalla ba alaykum salam ma ngi len di fay assalamu alaykum wa rahmatullah subhanallah wa ni'mal wakeel ni'mal mawla wa ni'mal nasir wa jere jeuf kon ma ngi lay deglu rek nga dem ci question yi ma netti la ci luma ci xam rek tammi deug ay ci bis bu tedd bi tay ban yegg la lay jox bo ci accès lo so la jottu sax ay ca batay ñi ngi jakkaluk suñu yaay boy rek bis bu tedd moy bisu maglu Touba tay bo accé ci bis bi ban yegg nga ci am waaw bis bi de yegg bi ma ci am moy yegg bi nga xamne rek mom la ci borom bëgg ndax yalla dogal na xeyna fekke wu ma Serigne Touba waande ñi nga xamne ñoko fekke ñoma yar te lima déggon ñuy netalé moy bis bi dal bis bu mu fonkon la té Serigne Touba mom dafa am lu bari lu ci hadith kat yi di wax ci bëss bi waane li ci gëna am solo mom ñu jang ci né mom nit la woon ko xamné ko daan wax ak ñiko yalla bolel la ba nga xamé ni bëss bi nar nako defo sant dafa wo mbolé mag ñi nga xamné dañu andon ak mom té yalla rek tax bimu leen wowe waxtaan ak ñom né leen bis bi nga xamne ci la ma yalla tegonum natou te natou julit de yokku maqama kon nak dama beggone su natou bi ñewete ngeen xamne yalla fatte wuma ngeen santale mako ci gemt lay katan li ngeen xamne mom ngeen mako meuna santale xam nga am nañu bari ñukoy firé nan magalam ñukoy firé nan dañuy sante Serigne Touba man Serigne Touba waxut na ngeen ma sante dañe na ngeen ma santale yalla ci natou bi nga xamne tek na mako te yalla ko mu beggul wala defula ci bopam du la tek am natou kon nak na ngeen ma ci santale mo wo mbole mag ñi mandalon waxtaan ci ak ñom lim ci waxtaan ak ñom kenn ku ne genné la nga am da ko mako ci duggal kenn ku ne genné la nga am ne mako ci duggal de ngeen ci xisse yu bari moy señ modou bu sam señ mbake bu sam ko ci joxonu bay de ngeen señ hamsatu jaxate mi ko ci joxon juroom ben fukki deureum de ngeen Serigne Salihu mosam mi ko ci joxone gatt bu ko mamam joxone ak ñeneen kenn ku ne la fekk nga yor rek nga ne ko mako ci barkelo liñu wara jàngé ci loolu nak moy Serigne bi nit la woon ko xamne ñi nekkoon ak moom da leen na nawlo woon ñoñu nak ñom ñoko nawlo wut ndax ñom dañ ko japp ne moom fañ ko tek dafa kawé kawé go xamne dañu japp ne ñom waru ñoo nekk nawleem moom nak mu wëlbeetiku nak nawlo leen wala def dara dana len wo ñom ñepp wax ci ak ñom lolu nak lu jara roy la lu jara jangat la nga xamne nit loko manti epple dara ja wala loko manti gëna jëgé sa borom su fekké ni ni da nga nekk ci mbir war nga ca wax ak ñi nga xamne dañu bayyi seen lepp top la ngir yalla bi lolu amé nak mu ne na ngeen ma ci santalé sama borom ni tambali nak diko ko ci santale bam yag sax sama ñom maam ñi nga xamne ñom ma yar nenañ dafa mujju sax ñu naan tabaski waat ba ci am sama mel na xar sax ci mourid yi niñ xere
ne dama koy denc ba tabaski wat mu bañ nak ñu ray sunna suñu mam Ibrahima mu ne len bu ko kenn waxati tabaski wat de len ko wax magal ndigal waxut na ngeen ma magal de magal ndigal lim len ko di chat gi nga xamne dafa sant boromam ba san sakku ñu santale ko ko ñu diko magal ñuy magal cant gogo waane waxut benn yoon ne mom na ngeen ma magal waxut benn yoon ne na ngeen ma sant na ngeen ma santale sama borom na ngeen magal bis bi nga xamne ci la sante sama borom tay sakku ngeen santale mako kon nak loolu lu jara xam la lu jara jara xam la ndax mag ñi andon ak mom ay mag lañ ño xamne ni yemalé wuñ ko won ak dara su len ne won bayyi len julli bayyi wor bayyi tabaski bayyi koor te ñew di ma defal sam di ma magal man dañ ko koy defal diko magal mané waxu len lolu da len digal ñu diko santale sama borom kon nak lolu mom moy li nga xamné ni mo waral magal Touba ji deg deg nak dafa jafé ndax nit ñi mom ku nekk ak na ngay deg da ngay deg ñu naan serigne bi nit kenn duko magal deg ñu naan cyant day da bëgg ñu sant ko ñaar yoy yeb dara amu ci ndax man wax deug yalla ci ñima ko déggé ñoy ñim woowon di wax ak ñom ci ñoñu la ko déggé na xam nga loolu mom dara gënu ko wër ndax sama doomi serigne sama doomi wasila muy serigne bass abdou khadir dégg na mu né wax ba wax jeex dara gënu ci wër li borom bind té mom bind nako kon nak lim bindu dara gënu ko wër kon nak magal gi dal lo ci manté waxit lolu moy sabab bi waaw ayo bu bëggono xam soxna momi kébé abbas moy kan soxna momi Boussa Abbas okay soxna momi soxna momi Boussa Abbas dé doomu serigne abbas Boussa la soxna fati silla jaxaté mom serigne hamsatou ñoñu ñoma meññi yalla dogal nak soxna fati jaxate way juru serigne salihou bok ak serigne hamsatou lepp mom la ma sa bay joxone ndax ñomit dañu jaxaso ndax momit mok sa bay dañu bokko nday mu jox mako fa la jangé alquran ci serigne mustapha salihou mi mu jangal ma alquran bama wacc alquran bay bind alquran serigne cheikh salihou mi joge ci daara ji ñibbi ci ndiarém bobu ñun ñi ngi ndiarém ñu jox mako ma nek fa di jang xam xam ba nga xamne ni dal fofu dal jaar na fa nga xamne luma xam dal ci sama mam joju fala ko xame wa lo koku dal ci gatal moy soxna mominatu habbas kebe ji nak liko ci indi moy yalla ji njugo kebe mo don sama borom keur sama njabot gi ngeen jakar lol moy sen way jur lolou mo ci indi momi bu sa kebe ji wa ne man serigne abbas bu soy sama baye soxna fati si la jaxate serigne hamsatou moy sama yaay wa koko moy soxna momi abbas e te sonu momi abbas digeunte ak serigne sari serigne salihou de mom sama digeunte ak mom defe naane moy sama lepp ginaaw yalla ndax moma yar ndax way jeureum bu jigeena ma yar bamay ferem so xale bu ndaw luma xam fala ko xame muy nit ko xamne ni nak nit ku nakare xam la nit ku fess del ak batine la ndax ñun dañ daan tok boba jamono man bi may fatali ko boba serigne fallu mo doon khalifa serigne touba boba serigne salihou bari won na ay daara ay got ak ay njurul ak yoy yep boba am nako suñ baye ba may mi jeex day jël lepp takako yonne ko serigne fallu ba da naka du bakaram dara musta bëgg lenn du tuk talube ko fi ma sa nekkal serigne touba top na la top wër surtout serigne fallu mi nga xamne boba man maangi biir Touba jamono joju nek ci wanago way juram bu jigen kon nak defe naane mom lepp lo xamne yalla faye nako ko tay rek ba turam wi jëm kaw rek xeyra serigne touba mi ko jur bokko na ci wante liggeyal na serigne touba yi liggey bu tax mom turam wi du fay rax ci doli bi nga xamé ne serigne bangi wote di laaj ci affaireu ki bi nuy nan ñu santale ko yalla jenn jekku ko ja joxe ab gat ndax mamam soxna jang sil bakol yi dañ dan yori xar mu jëlon ci gat bu ndaw may koko mu diko yar bi serigne bi waxe lolu fekk ma and ak nijaayam serigne hamsatu mu dal ne ko man de nijaay dama bëggono jël sama gat si ma sama mam mayon duggal ko ci nga xamne gat bobu jekk nañ ko ci ray sax la tan ñuy ray gat bay mo dugg sa bi nga xamne aw bay la won ñu wéccé ko jiko xam nga nak wax mom la ca gëna wër moy ñako defoon tok wax la ko nga dégg
xam nga jamono joju man djublu wuñ ci wax ak man ndax boba tout tank la wante nak dañ koy wax ma diko deg kon nak xam nga lolou dara gënu ko wër wa lolou mom wax deug yalla ci serigne salihu mom ah xamna ci mom lu bare ndax li mala wax rek kula yar ngay tout tank ndayam jangal la alquran serigne mustafa salihu domam jangal ma nga xamne fimne samay wax sax dañ nan man dama jangalu sori ndax serigne mustafa nim ñu doon yare da daan sonu ci ñu am accent bi su lay jangal fatiha am nga ñu bari wo senegal fi ñu bari nañ fatiha mom bo ne fatiha da lay door bëggay de ne la fatiha lañuy wax fexé na ba dal liñ ci xam lepp ñu wax ko niñ ko wara waxé nga xamne ba légui man luma xam rek ci mom la ko xamé accent bi ma yoré ci mom la ko jëlé ndax dafa sonnon ci ma am ko kon nak koku defé naané bo ma lajé ci mom dina la né mom bu fekkone né ko ñuy xam la xamna ci lu doy seuk waxtaan waaw ci magal Touba Diouf sey yeg bi lan lay doon magal Touba dé bu exé li mourid yépp di yeg rek ngay yeg ndega mourid yi nga xamné fekké wuñ sëriñ bi fekké wuñ ko fekké sëriñ bi ñoy am yeg parce yow mi nga xamné da nga daan tok sey wayjur di tok di netali bis ba sëriñ bi woté sa mam tok di netali bis ba serigne bi wote bis ba diw ne li diw ba ca joxe li diw joxe ca li ngay deg xam nga lolu mom ndegam ñi nga xamne bëgg rek ak fay gu yalla fay serigne touba rek motax ñom kenn amatu sago bu ndigal li joté asta yow bi nga xamne ndegam fekke woko yit ñako fekke ñoñu nga daan togal ñu diko waxtane kon nak defé naane fo mëna nek ak lo mëna def rek sa xel mepp Touba lay ñu man dima ci guddi la joggé Genève ma ngi exi aéroport 11h samay bagage genn fi la jubal ci jaaru ba sama kër Dakar direct la def Touba gi té lu nekk la def jël ñaari yoon vol ndax baña raté bis bi kon nak koku xam nga lam yëg reyna yëg nak dom day lo xamné du leen mëna netali fim ne tay boma bëggoon netali lo yëg duma la ko mëna laalal sama loxo ndax yëga mel nonu té ni may yëgé yow mi nga yëgé ni non la mourid yépp di yëgé té kenn ko ne bokk ak sa morom yëg yëg ndax kenn ko ne fa nga déggé ak fa nga jëlé fofa rek ngay déggé ah ñun nak yalla dañoo défal ñu déggé ci ña nga xamné ñoo féké di netali ñuy dégg tañ bokkon ci magi serigne touba yi motax nak yëg yëg bi mom foko tak rek yeso nako na ni sant nañ yalla bu baax bi nga xamé ne yalla boole na ju ci ñu ñew fekk suñu njabot sama njabot gi defar lepp ba nga xamné man dama ñew rek dugg sama deg teud lepp sama njabot def ko ak sama yeset kon nak lolu xam nga sant yalla la tak ñaan gu nangu ndax serigne bi mom lepp loy def tamay deug ci yow ah bu la ko fayé rek nga contane te yaakar na né ñun liñ def yépp luy dëgg ci ñun la nim ko santane won muy sant ko santale ko yalla jang alquran def addi yonent bi def ko mom addiyam defal ko suñu bop ndax ñaan yalla mu nangu suñu sant loolu yépp def nañ ko fi bu dé berde togb nañu ñam ko dox ba yalla dogal bu ci sa wërsek de ci bo ñewé ñu bokku xéewal gi ñun non lañ ko yégué té non lañ koy défé té non lañ déggé won né yit mom ci bopam non la ko bëggé kon nak ñing ci gor gor lu bu baax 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 ak yaay bu ñing lay sant bu baax di la gëreum rek kaddu ngay tejé rek ñu ñaan la rek nga soññaan ndaw ñi raw dana suñu mbokk jigéen ñi ndax buñu toggé kilifa gu melna yow yaakaar naa képp kuy jigéen rek war nga góor góor ndax képp lu waay liggéey rek du ko añee dëgg la ñu ngi sant yàlla bu baax di leen digal ñu dellu ci yari mag ñi ndax mag ñi niñ daan yare duma ko tàyyi di wax mag ñi dañ daan sonn ci seenub yar te duñ ba dara bu la yàlla mayee say wayjur nga teg leen fa nga leen war a teg ñoom it ñu teg la fañ la war a teg ndax doom boo ko tegut fa nga ko war a teg moom du la teg fam la war a teg su yàlla dogalee loolu ba nga am sa borom kër nga xam ne nii kii di góor yow ngay jigéen yàlla boole leen danga caa war a jaamu yàlla neewuñu la nga jaamu borom kër bi de mais da ngay jaamu yàlla ci sa borom kër ndax su ëllëgee ki si biree sang njaboot man laa taxawu taxawaay boo xam ne da nga xam ne la nga doon jaamoo yàlla ci sa borom kër yàlla fay na la ko ndax yàlla moom mooy fay kon nag jigéen ñi daal dama leen di digal ñu yar seenu njaboot te xam ne àddina njaboot guy jub te jubal te barkeel mooy alal loo mën a am te sa njaboot jubuñu jubaluñu
awuñu ci siratal mustaqim nek ñu ay talibé Serigne Touba xamal ne yow amo dara kon nak ñi ngi leen di dolli dal sama bop di leen dolli ñu dolle yar njabot gi dolle deggal kilifa yi dolle deggal borom kër yi nga xamne lool rek mo am njariñ te ñaan yalla magal gi lepp luñ ci def na yalla ak santale Serigne Touba tax te yalla nako yalla nango ci barkeb Serigne Touba mi nga xamne mo tax ñukoy santale yalla waaw jërëgen jëf ñi ngay sant bu baax yene wa yene tam ma ngi leen di sant bu baax ndax daaw ñewoon ngeen fi yalla nañ fi tassé waat dewen ak dewen yu bare bare tam and ko wërta yalla def leen ngeen di ay mag da am ko mbeng mi nga xamne itam yalla da dogal muy suñu pété te di leen fi yabal yalla nako yalla yokku ba nga xamé né du ñé mel morom ci barké maam Serigne Bousso bi mi nga xamné mom la doylo jërëgen jëf xéewal ay dëgël ma ñaani bok Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox len xibar yu werté wor ci anam yu gaaw. Ñu sét ko sétatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.